ana mère mi ci jàmm. Waaw mu ngi ci jàmm. ana papa ba ci jàmm rek. Mu ngi ci jàmm. alhamdulilah. d'ailleurs sa yóbbante woon ma ci yow. ndax nee na kontaan nañ trop ci xaalis bi leen yoon nag yooyu. ndax nee na mënoon naa fee nag sans pour autant nga jël sa xaalis leen ko yóbbu. te yam ci li nga may fay. man mii nag jot nañ tamit nag boo ko sama bopp. wut gone bu baax teg fii sama wet xamul lii ma man ku ne fii sama wet fii. kon naan na xam nga da ngay rêvé ba nga xëy dee rek. du ma la nëbb nag. nit ñaa ngi nekk ci kër yi nekk ak seen i jànq. dañ leen di téye comme ay jàmm. parce que nit mënoo koy fay 30000 wala 60000 di génne azaka 1 million ci mbedd mi di ko fi bàyyi te moom yelloo moo tax ma jël 2500 yooyu jox la ko pour nga ànd ak moom jox ko ay parents. yaa ngi dégg. ay parents kontaan nañ waxal nañ la lu baax ñaanoon nañ la. mais li ngay def nii nga gën ko yokk. parce que aduna am solo la bu ñi fi nekk bu ñi am buñ dimbalewul ñi amul kon nit ñi di.